yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am.